ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. Café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma bu ko bëgg da ngay dem Blanchir Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Blanchir Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوين والي الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyah bil mustafa xayra shiyam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi numéro 1 2 3 ak 4 ak 5 fas yéene dikk yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saalix si di leen ko defal ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada Thiès cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 wala 77 712 44 71 ci ñu bëgg a bind seeni doom ci daara ji wala ñu bëgg ay leeral ndax tàmbali na incha allah tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci ñu am solo muy Serigne Mor Khady ak Serigne Malick Bassine Sy ci li ñu tàmbale woon démb muy roy ak romb te mu tege ci xam-xamu shariha ak xam-xamu xaqiqa ne ma koy faral di waxee rek mag ñi de seeni wax ak seeni jëf lu mat di xeeñtu la ndax ñoom day dëgmaloon nañ yàlla ànd ak Serigne Touba ba am ngërëmul yàlla kon yaakaar naa ku jaar ci seen boor suñu borom mën na laa dimbale te it ñoo xam ne nii day ndax Serigne Mor ak Serigne Malick Serigne Touba noon na leen wax na ko soxna Faat Ja wax ko ñeneen ne leen yéen day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ngeen bokk ci ñooñam waaye man la leen sama borom jagleel kon nag yaakaar naa ñoo xam ne yonent bi bëggoon na ñu bokk ci ñooñam suñ borom jagleel ko Sëñ Tuubaa ñuy ay taalibeem ñooñam mat nañoo roy te bu ma leen waxee waxaale naa mboolem seex yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ndax ñoom ñëpp ay géej la woon dañoo du yoon ba fees dell seen xikma yi nag mooy roy ak romb dañ ko doon wax démb mu tege ci xam-xamu shariha ak xaqiqa nit lépp loo gis mu koy def tem leer la tege ci xam-xamu shariha royal lépp loo gis mu jaaxal la te xamoo lu mu doon rombal ndax benn mu amuk may di ko def wala muy mooy di ko def te lu mu ci doon rek moom la yitteel ndax suñu borom tabaaraka wa taala day wax ne dénk naa leen seen bopp yéen jullit ñi daal di wax ne jubadikat loram du leen wàññi dara bu ngeen jubee yéen alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla isahtadaytum dellu waxaat ne bàkkaarub jàmbur kenn du ko bindal kenn wala taziru waziratun wisra uxra kon nit lu mu def gannaaw moom bu dee lu muy amee bàkkaar it moom lañ koy bindal kon yow loola warulaa yitteel la war a yitteel mooy lu baax la ngay def di ci am aw yiw ak lu bon la ngay wattandiku di ca ñàkk am bakkaar kon loole nañ ko sàmm bu baax a baax te xam-xamu sharia ak xaqiqa dañoo bokkut yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bi mu rañaanee suñu borom tabaaraka wa taala jox na ko fa ñetti xeeti xam-xam benn bi jaadu na mu xamal ko nit ñëpp te xamal leen lépp bu mu ci denc dara te bu mu ko dencal kenn loolu mooy xam-xamu sharia te loolu dafa bokk ci xaqi yonent yi alayhim salaatu wassalaam moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan wa annahum yajibu fi xaqihim sidqun amaanatun wa tabliquhum wa kasibun xiyaanatun kidmaanu haramaha alayhim dayaanu mu ne ñaareelu xam-xam bi bu gisee
ku ko soob mën na ko ci xamal lu ko soob. loolu mooy xam-xamu xaqiiqa ci la jullit ñi rawantee as-saabiquuna bil xayraat ci la ñu rawantee. ñetteelu xam-xam nag araam na mu xamal ko keneen, diggam ak boroomam rek la dox. kon xam-xamu shariha ak bu xaqiiqa bokkuñu. loolu tax na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sulhul Hudaybiya bi muy bindanteeg yéefar yi ay accord tey jël li gën a suufe mu niru ne di leen jox li gën a kawe, Seydina Umar ibnul Xattaab da ca tàng ba dem ci Seydina Abubakar ne ko waaw du ñun ñoo nekk ci dëgg, mu ne ko kay mu ne ko du yéefar yee ne ci fen, mu ne ko kay mu ne ko waaw lu tax ñuy jël li gën a suufe di leen jox li gën a kawe. Seydina Abubakar ne ko giñ naa ne kii yonent bi yàlla la, mu ne ko ma ne kay seede naa ne yonent bi yàlla la. daal koy romb dem ci yonent bi ne ko waaw du ñun ñoo ne ci dëgg, mu ne ko kay mu ne ko du yéefar yee ne ci lorut dëgg, mu ne ko kay mu ne ko waaw lu tax ñuy jël lu suufi la di leen jox li kawe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Omar, ndax gannaaw bu yàlla ak yonentam àttee ba noppi da ngay am loo cay xebet. Seydina Omar nee na bi mu ko waxee mu mel ni sama nopp yi dafa sedd guy, ba léegi bi ma ko fàttalikoo duma dañ di jéggul suñu borom. kon yonent bi booba xam na lu Omar xamut ak lu jullit ñi xamut. loolu moo tax juyoog sa kilifa baaxut te wóorut tamit. moo tax alxuraan day wax na képp koo xam ne ab jullit nga, moo xam bu góor wala bu jigéen, bu yàlla àttee ba noppi waroo caa amaat geneen tànn. wa maa kaana li mu'minin wala mu'minatin izaa qadaa Allahu wa rasuluhu amran an takuuna lahumul xiyaratu min amrihim. kon nañ farlu tey sàkk lu baax te xàmmee lu baax, xàmmee li ñuy roy ak li ñuy romb. ñoo ngi soññaat mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci liggéeyu daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 712 44 71. Hikma nag day tënk yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo boobu day sekki, moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. kon wuy bi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko, ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah. jërë ngeen jëf.